lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mina nawm benn jàkk nga toog lu yàgg diggaat beneen def ko toogaat lu yàgg soo ko diggaat beneen def ko pourquoi parce que loolu moom ñëpp dañuy gisandi parce que jàkkay bii day salaatu nga toog tudd dégg beneen jàkk salaatu toogaat tudd am na ñoo xam ne weeru koor dañ man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu waaw parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar te fajar jotagul kenn amu ci fajar ñaari rakkay fajar ak li ci yàlla diggee xayrun mina dunya wa ma fiha li ci yàlla diggee te da ngay gis koo xam ni 4 heures day julli fajar parce que da ngay jóg ba war a julli ñun la yonent bi këram la ko daan jullee nga jullee sa kër ñëw ci buntu jàkka ji doon nangu mel ni ko ragal jàkka ji taxaw ci buntu jàkka ji loolu moom ñun ñëpp gisandoo nañ ko taxaw ci buntu jàkka ji doon nangu dugg ci jàkka ji lu du da ngay dégg mën nga def 1 heure de temps ci buntu jàkka ji tant que déggoo ñu liqaam doo dugg si ànd ak ñoom loolu tamit bëgg naa nga indi ci leeral maanaam ñaar rakkay fajar comme yàlla nee na xayru mina dunya wa ma fiha dafa am sama benn rek aw Fall daf ma cee sonnal bis bu ne dama wax ko mat na waxtaane nag wax ko parce que dama ci ma sa waxtaan ak ñoom ñu xam ko xam nga Iblis dafa xam njariñ li nekk ci ñaar rakkay fajar moom nga wax noonu yàlla ni xayru mina dunya wa ma fiha ak li ci biiram moo gën àddina yàlla daf ni ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna yëpp ak li ci biiram Iblis ni lii dinaa ko yàq lii daal duma leen ko bàyyee ñu koy am mu fexe ba miite fajar gi dootoo leen julli fajar ngeen di julli ñaari rakkaay naafila guddi lañ leen di fay bu ko yàlla nangoo 99% ci nit ñi dañuy julli fajar defe ni julli nañ fajar amuñu fajar naafila guddi la leen yàlla fay bu ko yàlla nangoo naafila guddi leen fay parce que ba ñuy julli fajar jotul fajar dafa am heure boobu kan moo koy déterminer lan moo koy déterminer lan mooy joxe heure ba montre am ban heure moo doon fajar loolu ba laaj ok ba montre amagul waaw léegi boobu ban heure moo nekkoon fajar booba xam nga ñu bare xamuñu man damaa fekkee nekk xale bu ndaw gis ñuy taxaw di séentu fajar ni ngay séentoo weeru koor ah bon waaw fajar dañ ko daan séentu ni ngay séentoo weeru koor loolu de amatul moom xamuñu ko sax ñu bare xamuñu tey ji fajar lan la dans la nature heure xam nga julli waxtu julli dañoo am repère dans la nature est-ce que dégg nga li may wax dañoo am repère maanaam tisbaar mooy bu sa takk ndeer nulé wala boog bu tolloog yow tàkkusaan mooy bu doublé sa jëm timis mooy bu demee ba cañeeri jant bi lu xonq li disparaître gis nga fajar mooy bu demee ba rëddu fajar wi xar baatu fajar gi xar na dëgg baatu fajar gi xar na xam nga baat boobu di nga ko dégg parce que dafay am à l'horizon ci penku gi benn trait bu weex bu def nii moom la ñuy séentu ba gis ko trait bu apparaître ñu ne fajar gi xar na de ñu ne say diw ay ca salaatul allahu akbar mu soog ni asalaatul xayri mina nawm ñu fajar jot ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar loolu mooy vrai fajar mooy dañ ko war a séentu ba gis trait bu weex bi nekk à l'horizon apparaître wane li féete suuf gën a xaw a clair li féete saw gën a lëndëm ñu gis ni kon léegi fajar gi xar na ñu soog a salaatu ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar léegi seytaane dikk ni leen ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ñoo ko fa indi ñu fexe ba waxtu fajar boobu ñu leen koy julliloo suba daal ni léegi fajar da nga koo war a julli 30 minutes avant ba pare ni yonent bi fajar këram la ko daan jullee léegi pour Iblis am prétexte bu mën a fexe ba yàq seen fajar d'abord daf naa la yonent bi këram la daan jullee fajar kon yow sa kër nga war a jullee fajar léegi nag pour nga mën a jullee sa kër fajar pour mën a bokk ak nit ñi foog nga julli 30 minutes avant moo tax da ngay gis ku julli fajar ñoom ca ñoom tudde la muy tuddee fajar jullee ko këram ba pare ñëw ba agsi ci buntu jàkka ji ce qui est triste su ma ko gisee damay triste nga gis ko mu taxaw ci buntu mel ni jàkka ji dafa xaram billaahi mel ni dugg ci jàkka ji dafa xaram billaahi nga gis mu taxaw ci buntu jàkka ji ne la di xaar mel Iblis ni ko bu dugg ci jàkka ji de jàkka ji baaxul mu taxaw di xaar ba suba jot mu ne parce que waaw boo xasee ba julli boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a nuyu jàkka ji te julli xam nga est-ce que gis nga gi yàlla non man je comprends pas Ndiaga kon ñaari rakkaay yi ñuy def tahiyatul masjid bëgguñu koo def parce que da ngaa boo jullee fajar par da ngaa war a julli suba rek léegi nag ñoom day jàpp ne waroo faa defaat dara kon léegi nag Iblis ne léegi bu leen dugg ci jàkka ji bu ko defee du ñu am fajar du ñu nuyu jàkka du ñu am dara parce que Iblis day gor yëpp ay waay Iblis léegi léegi bu dugg ci jàkka ji léegi mu mel ni jàkka ji dafa mel ni jàkka ji léegi dafa xaraam da gis ku taxaw nii lëng la ngaaral di xoolee ba ñi allahu akbar mu daal di lëfër la far dugg bu duggee sawaay kàbbar asalaamaaleykum bëccët Iblis di ko diwal bu fi toog di si kat bu waxtaana amul astaxfirullah amul dara tëbal daw
mu ne pëccet dem yoonam mel ni fas woo tekki. mais man ni attends mais ñii est-ce que dëgg-dëgg sincèrement. ànd nañoo ak seen xel. non xalaatuñu. c'est ça mon problème. seytaane noonu la fexe ba détruire ko wekke ko léegi nag ñun la fajar gi boo jullee fajar ba pare 5 minutes après 10 minutes après 15 minutes après lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mina nawm benn jàkk nga toog lu yàgg. diggaat beneen def ko toogaat lu yàgg soo ko diggaat beneen def ko pourquoi. parce que loolu moom ñun ñëpp dañuy gisandi. parce que jàkkay bii day salaatu. waaw nga toog tuuti dégg beneen jàkk salaatu. waaw toogaat tuuti am na ñoo xam ne weeru ko sax dañu man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu. waaw parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar te fajar jotagul kenn amu ci fajar. kenn amu ci fajar ñun ñëpp Iblis supprimé na seen fajar li yàlla ni ñaari raakaay fajar moo gën àddina gi ci biiram. Iblis ni du ngeen ko fi amee. léegi nag ci gaa yooyu la koy jaar fexe ba ñooñu ñëw daal di ne yonent bi këram néegam ak jàkka ji. dafa mel ni ci chambre à coucher ak salon. ci jàkka ji la dëkkoon. ci biir jàkka ji la dëkk. chambre à coucher ak salon rek la mel. wallaay. ñu ne saa nga julli sa biir néeg ñëw génn avancé dugg ci salon bi daan taxaw jiite. léegi ñu tuddee ko non yonent bi këram la daan jiite parce que Iblis toujours am na ay technique yu mën a utiliser ba indi la yoo xam ne yow da ngay kii léegi bu ñëw bi daal noddee Ibnu Maktum salaatu bu ci la ñuy soog a nag daal ni voilà léegi ay ca bu ko defee ñoom bu ñu nekkee seen i kër soit heure ba leen neex. déjà heure ba ñuy jàpp ni mooy suba fekk na booba heure boobu fajar la. moo tax da ngay gis ni dañuy julli fajar julli suba ba pare nga gis mu lëndëm du leeragum. waaw. xam nga loolu da nga koy gis. waaw bari na jëlee. ngir yàlla yonent bi daf ni na ngeen leeral seen suba. na ngeen leeral seen suba mooy waxtu wi nga xam ni bëccëg bi mi ngi génnee son suuf mooy mi ngi commencé di transparent di clair xam dañ naan la fajar mooy boo demee ba ñaar nga mën a xàmmee wëñ gu xonq ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. am ñu ne boo demee ba gis nit xàmmee ko nga xam ne kon mi ngi commencé di leer fajar. instant bi mi ngi commencé di leer heure boobu mooy fajar mais waxuma la fajar gi waaye suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu la dëpp. waaw. suba gi ci boppam bu ñu koy julli day fekk mu lëndëm këriis da ngay julli suba pare mu lëndëm këriis. xam nga sëñ Lamine Sall indi woon na fi waxtaanu bi noonu mu xaw a indi tuuti polémique mooy waxtu yi ñuy jox ñun fan lay jógee. moo tax boo teewluwul lii doo ko comprendre. dafay ci kayit yi ñu te dañ koy séddale ci jàkka ya. mais bien sûr xaw ma fu muy jógee xaw ma ñu ko indi mais boo basé woo ci bi mujj maanaam heure bi nga xam ne moo gën a tardé exemple. bu fekkoon da ngaa ji maanaam tey jii ñun la 6h25 mooy suba. yow 6h30 mooy suba. léegi yow 6h05 6h35 wala 40 wala 45 parce que ñetti werante yi foofu la nekk. ñii ni 5 minutes après boo mën a jàng ñaari ñetti isib ak yooyu nangam. d'accord en tout cas 6h nga dolli 5 minutes wala nga dolli 10 wala nga dolli 15 minutes. soo ko julli. mais il faut nga nekk ba quand même ba heure boobu jot fajar gi jot. fajar gi dafa war a commencer di clair ba nga xam ne boo gisee da ngay xàmmee. parce que instant boobu nga xam ne cañeeru premier rayon soleil bi ñi ngi def mi ngi génne son souffle. moom mu tax mu am éclair boobu day tax mooy tax ngay gis ce qui veut dire que mi ngi commencé di leer moo tax yonte bi di leen leeral seen suba. booy julli suba dafa war a leer. nga soog a julli suba waaye da ngay julli waxuma la fajar gi waaye suba gi ci boppam. du leer waaw loolu mooy problème. noonu la Cheikh Ndiaga seytaane supprimer ñaari rakkaay fajar ci Sénégal yëpp jaare ko ci gaa yooyu. ba kenn du ko am. da ngay julli ba xotteeku nekk yow amoo fajar ñaari rakkaay bu fekkee yàlla nangu na ko ñaari rakkaay guddi la fay. kon nag naafila ngay am.